السلام عليكم. ولكن انت سا ما نجلي عندي اليوم عندما يدون بريبار في بين موسل مي بلون وابور دفر ان صوص كي بلون وادم تي بولي ابري تشيب ان شاء الله ليغني دم كوي موسل موسل بي نك مان تي دف اي بي سي موي كي بي كي مي بي دفنا تي كركيما دف تي اوسي لا كانيل poivre ko sel def ci ki un petit peu de caribou aussi ak persil def ci soble wa mom la defere mosal bi ak ki lori en poudre aussi voilà et il va ñow ci figuinar bi pour saf ko voilà damay defar ciéb bi nak pastami bi mo fi nek donc rahas na ko parena ma ñeu def ko ci plat adopté pour four bi assaisonné ci bi def ci kima piment cayenne bi tout rek parce que dafa saf cannelle bi oignon séché la sauce soja légui ndox bu may don moussa ndox bi lay jël allez dem koy filmer ak papier alib dem assaisonner le poulet c'est déjà assaisonné ça ay poutre la ci doli wat bare wul paprika dama defal ci marinade soble bi de sucre pressé. Voilà, légui saf na ganar bi. Comme moussel na ko saf ko, légui ganar bi dafa ñor presque. Dama jël soble bi. Une deuxième touche. La sauce soja.
ceeb bi maa ngi def naa ci quelques haricots verts, du coup dama koy dugalaat ci four bi waaw comme si haricots verts bi ñor.